Sénégalais, Sénégalaises, mes chers compatriotes. Umaro nee na day ubbi ñaari télé moom Umaro journaliste ya demati nañ fa tàllal ko micro mu daal di wax journaliste yi nag ñoom kenn ëpp leen jot. barki Dembo Njaay lañu dem ca ka nga xamante ni kii moom la ñu wax Amina Poté mu ne day lancé télé bu ñu naan Dakar TV ñu ne la rek dellu na fa mu jógee woon mbirum Dakar TV ba plongé na lépp doxee na fa tàbbi géej. Umaro ñëw ne day ubbi ñaari télé nee na day dimbali ndaw ñi ci am xëy pour ñu bàyyi sàcc ak agressé nee na bu ubbee ñaari télé yi ba noppi ku liggéey ba wàcc boo wàccee di nga tal leneen lu sàcc ak agressé kon dafa mel ni Umaro ay sàcc ak agresseur la nar a jël te Umaro barki dama Njaay ma nga ca 2S di def émission fan la mën a jëlee lu mu ubbee ñaari télé dik war ngeen ko entendre xaw ma ana cré yi fu mu nekk waaye Umaro war nañ koo saytu xool alalam jooju fan la jóge bay ubbi ñaari télé bu fekkente ni ubbi ñaari télé yi dëgg la ñu daal di koy tëj ci kaso bi su fekkente ni bi nag du dëgg mbaale yow mu def ko comme na ko Poté defee rek parce que c'est très simple journaliste yéen nag bàyyi leen ku leen woo rek ngeen lambar lambari dem toog ca wet ga mes chers compatriotes jërë ngeen jëf